ñu ngi ci ñaari fan mois de mars 2024 samedi 12h34 ca Sénégal l'agression bu MNF Maïmouna Ndour Faye agression bi démb mu yëg na ne dafa xaw a flotter toile bi maanaam réseau social bi ak télé yi rajo yi ñëpp ci leen doon wax maanaam moom agression la bu umpul kenn li ko waral nag wax naa ko démb nee la journaliste yi ñoom dañoo am benn influence maanaam benn coow benn riir day yomb trop bu ci dara xewee moom riiraay bi jëm ca kaw ndax am na ñu koy wax démb bay dessiné sax ay ñu bëri ñoo xam ne faat nañ seen bakkan daanaka ban faatoo tey suba gannaaw suba fàtte nañ ko ñi faatu woon depuis mois de mars ak léegi am na ci ñoo xam ne boo leen laajoon juróomi nit yuñ ci fàttaliku seeni tur mënuñu laa wax ñaari nit ñi faatu woon barki Demba Ndiaye doo nga am na ci ñoo xam ne faatu nañ seen tur Sénégal moom ñun fàtte dañ koy def waaye lu bees nag bees loolu nag tekkiwul ne dara baax na ci loolu ñu ñuy faat jëf ju ñaaw la ñu ñuy gaañ jëf ju ñaaw la ñu ñuy dóor tamit jëf ju ñaaw la ñi ñuy tëj te teguñu ko ci yoon tamit jëf ju ñaaw la lépp la ñuy ñaawlu de quoi nous fait arriver là lan moo nu agsil fii Sénégal xam naa coowul politique moom bokk na ci coowul politique bokk na ci mu indi à la haine coowul politique bi nag dafa fekkoon beneen haine boo xam ne sénégalais yi dañ koo bindoo lu sénégalais musul ñeme léegi lay def gis nañ fi tout récemment nit ku rendi moromam nit jam na moromam nit maam ay xeetu reyin yoo xam ne doonte ne daana am léegi nit ñi dañ koy def sans ñu am dara luñ ciy ragal loolu nag dafa mel ne day nekk population boo xam ne bu commencé àgg ci niveau boo xam ne la wóorutul dara maanaam dara looy jàpp ne mënut a am rek mën na am maanaam bu yëngu-yëngu amee am na ñoo xam ne pare nan pour def jëf yu ñaaw léegi nag bu dee agression bu Maïmouna Ndour Faye bii moom li taxoon démb ak léegi bu ñu gisee waxaatuma ci di ma ñaawlu acte bi rek jëf ji moom ku gis image yi rek ñaawlu ko képp ku gis image yi rek tey xool tey xalaat te am xol di nit du rafet dafa ñaaw ndax lu ne waroon naa mën a am bam des loolu léegi nag li tax man développé woon ci parce que dafa commencé rek ñu gis mbir yi nit ñi di ko orientation politique ñu gis ay nit carrément moom yu teel a jóg tudd ñu tudd nit waaye joxoñ baaraam ba ñëpp xam ci ne joxoñ ci ne jàpp ne ñooñu ñoo def loolu nag bu boobaa day doon musiba ndax nag damay bañ la daloon waaja ak xale bi ci benn bërëbu toogukaay ngeen jéggal ma mu dal nu waa ji dafa toog am lu yëngu ci moom mun a gees na xale bi yaa def nangam ñu dóor xale bi dem ndeke booba moom moo ko def te ñëpp ngi koy xool ñu toogaat bu mu yàgg lu mel noonu xewaat mun a gees yëmu ci gisut xale bi na ko xamu foo mën a nekk waaye yow la loolu laa yaakaar ne mooy bëgg a dal mbir mi ak ñi ñuy tuumaal comme ñoom tudd nuy tur ñu buñ tudd tur maanaam yaa fi nekkoon lu xew yow ba nga fi nekku tamit lu mën a xew yow bu boobaa nag day daal di metti trop day metti lool te liñ la révélé gun ci enquête bi wax nañu ne waa ji gannaaw agression bi saag ba la fa nekkoon lépp yulli na ko wax nañ ne xaalis mais waxuñu li mbirum toll piège nag fa la ko bàyyi ñaare ba suñu ne paaka mburu ci la ko doon agressé paaka mburu xanaa mooy saatu yooyu nga xam ne ci la ñuy dagge mburu agression bi fan la jam ñun liñ jot a gis nañ ñu jam ko ci ay parties yoo xam ne ci loxoom la ay ci mbagg kii ñu toti ci ay pooj ak yu demee noonu mais fi nga xam ne foo moom moo mën a rey nit lu gën a gaaw ci ak faat mooy nga jam nit ci kaw maanaam jàkkaarloo nit téye paako catul paaka bi féete sa suus nga téye ponk bi ci kaw jàkkaarloo nit dóor ko ci ay ci mbaggam diggante noppam ak mbaggam foofu ku fa jam nit bu jàllee rek ci xol lay jam
rapidement foofu kuy rey nit dañuy gis ne moom nga féete ko ginnaaw nga féete ko kanam ku fa jam nit da nga koo rey digg ginnaaw tamit ku fa jam nit toujours bu rombee faar yi day àgg ci biir mais buñ gisee agression yoo xam ne xëy na daf ko dóor benn coup de poing mu daanu mu doogoo jamat ci loxo bi man naa am jàngat luñ ci def man lii samay révélation la man personnellement parce que nañu ne ay dañuy analyser te dañuy kii quoi man dama jàpp ne bu fekkoon daf ko bëgg a rey carrément paaku mburu tuuti na trop ndax am na paaka yoo xam ne la ñuy mesurer daa nekk xaw naa mat 50 centimètres wala 40 et quelques centimètres yoo xam ne daf lay wóor a foo ko jam day dugg en profondeur day dugg ci biir te ponkal mu jëmm mu jël décision rey nit koo xam ne da nga koo bett fekk mu taxaw li ma wóor mooy bu dee paakol benn yoon boo ko jamee mën nga koo faat ndax chaque jour nga dégg ay xale yu doon xeex jam na ko ñu ne fa ñëw ñu ne ba ñuy fekk noonu mu faatu parce que dafa jëloon intention rey ko soit bu ko jëlu tamit moom fa mu ko jam xamul woon ne foofu la koy rey parce que am na jam-jam yoo xam ne fi muy daal moom day rey lu mu gaaw ci jéem la sauver li naan mbàq bu xëtt kenn du ko dëbës ñëw butit tamit yombut kon nag yooyu yëpp moom da lay wóor ne foofu ko fa laal ni rey waaye nag ku jam ci ay pooj ay tànk ay nangam léeg-léeg man dama jàpp ne ci sama analyse sac bi mu yoroon man noonu gën a bàyyi xel ci ne amoon na cible ci côté boobu voilà ak sa paaka bi mu yor ndax daf ko dóor mu daanu est-ce que nekkul na doon nangu sac bi soxna si xëccoog moom sac bi mu jam ko ci loxo bi pour mu bàyyi sac bi pour mën a daw est-ce que loolu lépp tamit amut moo tax dama jàpp ne daal suñu waxee ne agression la ba koo jëmale ci affaire politique daf ko bëggoon a rey daf ko bëggoon a nangam ñaata moo nekkoon ci sac ba xëy na may mun a stade bi nekk maanaam mun a gunoo xam ñaataa fa nekk mais lu leer wax nañ ne xaalis ma nga ca woon est-ce que kon moom kii li nit ñi jàpp acte criminel koo xam ne daal dañ koo yabal ne ko dama rey diw ndax bu doon dem pour rey diw kese dana soxla loolu ndax boo am kay def loolu benn fayeeku na wala ñu dikku te ki fayeeku mbaa ñu digle moom soxlawul la ngay fekk ci saag yow defal sa mission ak xëy na amaana lan la war a fay nañ la ko ba pare wala dig nañ la ko. beneen bi topp gisaat naan waa ji Cheikh Diop ci TFM ñu ne waaw dañ ko agressé nangam agression ak sàcc bu ko ak otoom lan toj vitre yo génne ordinateur am loolu la fa ay bagage am sàcc mooy def loolu sàcc mooy koo xam ne nekkoo fa muy yor def nangam dem agression physique mooy koo xam ne dañoo dal sa kaw di la dóor ay nangam koo ko daan agressé kon boobu buñ ko tuddee agressé dañ koo volé il a été volé dañ koo sàcc. dañ koo sàcc bu doon nga nekk ci biir oto bi song la ci biir waaye mu ne dafa gaare oto dugg ñëw génn fekk ñu def na dañ koo sàcc donc xam naa daal fi mu toll nii réew mu naqaree waxal tey problème bi dama bëgg lu ci nekk rek ñu tuddee ko na mu tudd bu ñu gisee fas aw fas la tudd nañ ko tuddee fas bu tuddee mbaam nañ ko tuddee mbaam bu tuddee xar nañ ko tuddee xar voilà mbaam lu mu rëy bu tuddee mbaam la tudd mënut a tudd fas. xar lu mu rëy mënut a tudd aw nag xar rek lay tudd kon tamit mbir lu mu rëy nañ ko tudd nañ tudd ñu bàyyi enquête bi waxaguñ dara li ñuy sukkandiku ci libération moom lañ leen génne nii kon nag di ci tudd baaraamu tuuma kenn dañ ko yónni gars yi ko doon cible bokkoon na ci liste ba waa liste baa ngi nii am na ñeneen ñu des nangam vraiment loolu man yaakaar naa lu ñaaw la. te man dama jàpp ne ñiy def loolu sax dañoo ëmbul damay ragal sax nag est-ce que xam-xam dëgg ban war a am parce que mbir bu ñëwee da ngay teey dama leen ko wax chaque jour ki ëpp lu ñuy dal tey teey rek bokk ci ñi mujjee jël kàddu wala bokk ci ñi parce que man dama doon xaar lu mel nii pour àddu ba ma ñaawloo rek bëgguma woon a soriwaat ci lu bëri mais lii ma leen wax ni man bokk na ci cible yi ma njëkk am en tant que observateur en tant que bu ngeen seetloo mën ngeen a jàpp ne bokk naa ñu ko njëkk a wax parce que ay avant 6 heures de matin yëg naa ko mais dama doon gën di gëstu bokk na ci keroog jour boobu sax diggante bi ma jullee ba pare ak suba daanaka diggante boobu dama taxawaat rek pour def ay investigation bi ma koy jàlle jëruma sax rédaction parce que booba am naa ay certitude carrément ci ne am na kon ñu ma ko njëkk a jàlle bëriwul
boobaak léegi maa ngi koy bàyyi xel lu ci waay wax dégg naa ko ku dem seet ji kii dégg naa ko déclaration bu ci def dégg naa ko imam bi dégg ngeen ko ay agression yi moom dafay faral di am ba fan yi sax jeunes yi quartier bi dañuy rondu am na benn jour jotoon noo dem sax ci gendarmerie ban ba doon def ay patrouille mujjul fenn ce qui veut dire que diggante boobu diggante bu xaw a doy waar la kon daal pour wax dëgg nanu bàyyi ba enquête ne diw moo yónni diw mu def nangam bu dul loolu nag ñu bàyyi présomption d'innocence bi maanaam mbir moo xam ne xamaguñu kan moo ko def mu nekk ay plainte contre x ñuy gëstu comme ay camarades de surveillance ne nga fa ba ñuy xam bañ a tuumaal kenn yooyu laatawoon naa ko ci wax waaye ñu ngi koy ñaanal nag ñu ngi koy ñaanal mu wér ak jàmm ak salaam ba jotaat wéru bakkanam ñu ngi koy ñaanal te yàlla bu mu dalati itam kenn ko xam ne yaa ngi yëngu ci presse maa nga yëngu ci secteur bu mu mën a doon yàlla musal la ci yu mel nii ndax lii nag ñu ngi naan état moo deful nangam état lu mu sécuriser président Macky Sall sax amul sécurité yàlla rek moo am sécurité Macky Sall sax amul sécurité yàlla am sécurité parce que bis bu set ñu gis fi président boo xam ne ñaka song waaye jege ñaaleem lan dem ba amaat beneen xalaat song ko dal ci koom wàcce ko ci nguur amaana sax ñu rey ko am na kon kenn amul sécurité ndax tey jii buñ ko wutaloon kii may mënoon du wax nan ne état bi bëggoon na ko jox benn agence bu topp ak moom mu ne moom nanguwut bëggut ku koy surveiller kon moom moo ko résisté woon waaye même bu ko amoon waaye sëñ bi dafa am loo xam ne mënul nekk parce que nit ku ne dafa am ay intimité boppam mënoo foo dugg nit dugg fa looy wax nit wax ko loo mënul nekk wala la xam nit bu toppee nit ne kii danaa jëflanteeg moom danaa ko gaañ taxaw di la ciblé bala ngeen am une semaine lu mu yàgg dina am benn trace bu ndaw boo xam ne dana fa mën a jaar pour def li mu bëgg a def kenn mënut a mucc bu la yàlla musul kon nan ñaan yàlla xel yi dellu si ba ñu moytu daal xeetu ñaawteef yi bu boobaa lépp lu waaye def sa xel dana daal waaye nan sécurité toog ci biir teel bi naan yor naa sama arme yow yaa ngi exposé sa bopp boo jàppee sa arme boobu nga yor moo la tax a mucc booba nit ñi dañ laa jógalut waaye bis bu la saay jógalee nga xam ne kenn mucc def nañ ko fi ay awliya faat seen bakkan def ko fi ay sahabatul kiram tëru leen faat seen bakkan kon kenn muccut voilà kenn muccut ku mucc rek yàlla la musal yàlla moom nag nañ ko ñaan te delloo si xel bu baax a baax ñu moytu xeet yu mel noonu la